Voilà, asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di wax waa namoon naa leen fan yii nag moom sama présentation perturbé wu na tuuti mais juste parce que dama am lu bees nekk ci di ko tabax mais nag bi si bi gën a fonk nag mooy bii di Superlife waaw mais comme li ñu naan entrepreneur rek. Il faut pas mettre tous tes œufs dans le même panier sinon su panier bi daanoo moom dina grave en docteur. waaw. ne jënax day waaw xam naa nag loolu tax nag di jégalu bu baax nag. waaw jégalu naa moo tax samedi bi passé defuñu présentation. mais bii comme mooy dernier jour avant ñuy koor. ñu def ci présentation rek. ci biir weeru koor bi nag. nañu bëri jéem a am énergie di jël seen STC30 avant xëdd ndax dinañ def ay présentation 17h30 wala après ndogu man moom dinaa docteur. waaw dinaa jël ñaari jour ci koor gi di ko def présentation. très bien. suñ ma mayee mercredi. nga jël ma teel a wàcc ñëw ndogu def wala avant ndogu ma def. waaw samedi ma dóoraat. très bien kon nag beneen programme bu bees a ngoog. waaw man tam koor gi moom ñaari programme lay dóor. koor da nga am énergie. damay am énergie damay bañ njóobeen mbëkk yab ma quoi. très bien d'accord kon nag dégg ngeen. waaw noonu de laa koy def. kon nañ defar programme bi gaaw docteur. incha allah pas de problème pas de souci. waaw parce que rek dafa am ñoo xamante ne dañ naan su koor gi ñëwee. dañuy jël vacances ci réseau. ñu ci ëpp de loolu commerçant bu tëj. ci weeru koor bi. xamu ne maa gis commerçant bu tëj ci weeru koor gi. kon xamu lay dunde. maa laal tuuti kii bi. ok. maa laal tuuti xaar ma jege modem bi nii. voilà docteur. waaw ñun ay représentant wu marque Superlife lañ. dëgg. dañuy def promotion wu produit bi. kon waruñoo teggi suñ tànk. teggi tànk kañ amul. waruñoo teggi suñ tànk kañ yoon. kon nag koor gi moom day ñëw gën a neexal mbir mi. dégg nga waaw jéem nee na turbo nee na koor gi dañuy def ko mode turbo. très bien jéem koor gi turbo lay doon turbo maximum d'énergie maximum d'enthousiasme léegi kon nag docteur ñu démarrer suñu présentation. di leen nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi ci panel bii nii di suivre Zoom bi di wax tamit tey jéeme docteur lancé leen ci biir groupe bi ne leen présentation commencé na nañ ñëw parce que xam naa ñu bëri nañu naan major temps yi amul jot. waaye dernière présentation bi. léegi nag ñu démarrer présentation bi di nuyu au passage la grande marraine ak leader yi nga xam ne yëpp ñoo nekk fii les 24 personnes qui sont dans cette salle maa ngi leen di nuyu yëpp di leen wax ne baal naa leen yàlla ñu yàlla boole baal waa ci li ñuy waaje dugg ci koor goo xamante ne nag tey yàlla na ñëpp ay ndogu yi nag nga nekk ay bonus Superlife kon nag tey yow mi ngi xam ne dañ la invité lan mooy Superlife tey ak Superlife lan moo ko tax a jóg tey loolu la ñuy ñëw waxtaane kon nag dañuy ñëw waxtaane tamit ci wàllum wér-gu-yaram wér gu sax bu ànd ak koom li ko indi yëpp ay cellules ñoo ko indi léegi nag lan mooy cellule souche soo gisee ci image bi lii nga gis mooy cellule souche lii tamul rond tamul ndaw mooy cellule souche moom mooy ñëw dem ba nekk fœtus bi dem ba nekk bébé bi dem ba nekk suñu jëmm ji bépp cër bi nga xam ne mu ngi suñu biir yaram ci cellule bii la commencé moo tax ñu naan ko cellule souche moo naan cellule mère mooy ndeyu cellule yëpp loolu yëpp mu ngi door ginnaaw sëy soxantalu maniw dafa am ay walax jaan yu si nekk di leen di tuddee spermatozoïde benn spermatozoïde si ñoom mooy ñëw ànd ak nen bi nekk ci ku jigéen di tuddee ko ovule ñu naan loolu la fécondation ci tubaab mooy maanaam tey ndaw si ëmb na mais nen bi njëkk ci nit ci misaal moo nekk nii léegi nag lii ci biir nen bi nekk ci biir nii tam orange moom la ñuy wax cellule souche moom la ñuy wax cellule mère moom la ñuy wax ndeyu cellule yi yëpp léegi cellule souche yooyu nag diggante bi nga xam ne ndaw si ëmb na dañuy am ay transformation yu ñu am maanaam dañuy am ay coppeeku yu ñu am mooy lan ci benn weer ba juróom ba ñetti weer cellules yi dañuy gën di bëri
di gën di bëri ba am diir groupe cellule bu ci nekk benn cër ñi nekk bopp bi ñi nekk làmmañ bi ñi nekk yax yi noonu la ñuy def ba cër yëpp mat léegi cër bi di màgg ba mat ci juróom-ñeenteelu weer bi ñu ne kat ndaw si daf mat na xale bi mat na ndaw si matu na war na mën a accoucher ndaw si accoucher bébé bii mais nag avant ndaw si di accoucher cellules souches yi nga xam ne ñoo door lépp dañ leen denc ci biir yuq bi yuq soo ko déggee moom la tubaab naan la moelle osseuse mooy ci biir yax am na ndox ma fay daw ndox moom la ñuy wax ci olof yuq ndox moom la ñuy wax ci tubaab moelle osseuse ndox moom nag nekkete moom mooy yor suñuy pièce de rechange maanaam soo xoolee ci misaal oto ni muy amee pièce de rechange ñu naan original ak chinois nit am na pièce de rechange original te mu ngi ñu denc ci biir yuqam léegi nag yuq boobu noonu tey moom mooy dimbali nit ki ba nga xam ne tey bépp cër bu sooxe yuq bi moo koy ñëw defar ba nga jël ñu jël exemple simple ki nga xam ne dafa damm nekkul ne tey tabax bi ñu ko tabax moo ko wéral mais li wéral yax bi mu ngi jóge ci yuq bi kon lii di waral ne nit li koy wéral mu ngi ci moom lii di waral ne nit dafa am li tubaab naan le pouvoir d'auto-guérison maanaam nit mooy yaramam moo koy wéral mais ci kaw yaram bi am yuq bu doy léegi nag nga gis ki nga xam ne dafa am góom nekkul ne alcool bi bétadine bi ñoom ñoo ko wéral déedéet ñoom dañoo ñëw juste pour setal foofu ba nga xam ne du am góom bi du surinfecté ni koy waxee ci tubaab maanaam du amaat ay salte ay microbes yu bëri yoo xam ne dañuy yéexal wér bi ci la yuq bi mën a ñëw nag suudewaat der bi ba deru wér kon lii nii ko yuq bi di defee ci der bi di ko defee ci yax bi noonu la koy defee ko ci mboolem cër bi nga xam ne moo nekk suñu biir yaram ba ci cër yi nga xam ne comme gàddaam bi ñu koy wax pancréas xam ne moom moo yor wàllum defaru ndox moomu ñu tuddee insuline xam ne suukar soo lekkee suukar nit dafa soxla suukar soosu ngay lekk nag pour moo lay permettre yow nga am énergie maanaam mooy comme sa carburant mooy énergie bi léegi nag tey suukar soosu nag warul bëri ndax su bëree ba ëpp rek day indi ay tolof maanaam day indi wéradi ci yaram ñu tuddee ko jabet léegi nag gàddam boobu noonu su yàqoo yuq bi day yónni ay cellules ñu koy defar maanaam cellules yooyu yàqu ñu beesalaat leen defar leen ba mu baax waaye nag nit ku su fekkee ne yuq bi dafa wàcc néew wàcc ba 50% wala ba 0% yàlla si yàlla musal kooku nag nit kooku noonu day wéradi parce que du am tey stock bu doy pour mën ko wéral kon ci misaal sa oto bis bu amatul pièce de rechange originale yow da ngay obligé jënd ay pièces de rechange chinois te yooyu ngay jënd amaana tey day daw tuuti yàq tuuti loolu tax léegi nit ñi nga xam ne ñu ngi pikiiroo ñu ngi jël comprimé lu ne foo leen fekk dañuy mel ni tey ni oto boobu xam ne day daw tuuti paan tuuti dem garage garage bi nag mooy hôpital donc tey nit ki day obligé nekk ci circuit boobu noonu te loolu nag su boobaa dina am ñu kontaan mooy ñuy defar insuline léegi nag moo tax tey ñu def taxaw seetlu ne lan moo tax tey suñu yuq di wàcc di néew kàttan di si njëkk tey mooy ci li ñuy lekk yëpp ci mbay mi ba niñ koy consommer lépp daanaka dafa bëri ay tooke ñun li ñuy lekk amatul ferñeent yu doy yoo xamante ne moom la suñuy cellule mën a jël defar ko ba suñu yuq mën ko jëriñoo mën ci defaraat ay cellules yu bees ba mu mën a jëriñ suñu yaram beneen facteur bi nag bi nga xam ne day yàq suñu yuq bokk na ci li ñuy wax pollution dafa am ñaari xeetu pollution dafa am pollution atmosphérique ak pollution électromagnétique bi mooy tey portable yeeg wifi yeeg yooyu yëpp tey gis nga xale bi tëdd ci yooyu yëpp ñu ngi agressé cerveau am maanaam di gën a wàññi cerveau am mën na dem sax ba wàññi intelligence am pire nag mën na dem ba indi ay yeneen xeetu jàngoro yoo xamante ne yu bon la yoo xamante ne tey pour wéral ko yomb dara léegi nag ci loolu tey ñu def taxaw seetlu ne ki nga xam ne yuqam dafa fees del kooku wér na péng ki nga xam ne yuqam nag dafa wàcc ba 50% ba ci digg bi wala mu gën a wàcc kooku dañ naan santé dafa critique maanaam kooku dafa wéradi léegi nag ci loolu ay borom xam-xam def gëstu parce que jamono ju toll nañ ci jamono ju am solo boo xamante ne ci côté médecine ñu ngi def ay expérience yoo xamante ne moom lañ tuddee la thérapie cellulaire maanaam léegi nan lañ mën a fajee nit ak ay cellules souches ba nga xam ne nit ki tey du soxla opéré ba nga gis tey kii nga xam ne xol bi yàqu na amul ku ko jox xol amul ku ko mën a may mu am xol léegi nag moom lu muy mujj def gars yi def si moom benn expérience jël cellules souches yi essayé ko piquer biñ ko defee léegi nag biñu defee loolu li ñu seetlu xol bi nga xam ne moo nekkoon nii dafa beesaat tàkk kon donc tey lan moo tax xol mel nii parce que xol bi dafa am
ay cellules souches yoo xamante ne ñoo ñëw defaraat ko beesalaat ko loolu la ñuy wax ci wàllum nasaraan xol bi dafa régénérer maanaam dafa beesaat dafa dundaat kon nii lay mel kon kii xol bi changé nañ ko te opéré wuñu ko mais li ko changé lan la ay cellules yi ñoo changé maanaam yu bon yee dem yu baax yi ñëw léegi nag kii di docteur Frézouli moom mu def benn taxaw seetlu mu ne léegi nan la ñuy def tey ba nga xam ne nit ki yuqam dina ñëw nekk 100% ci ay produits yoo xamante ne yu naturel la parce que tey expérience bi ma la wan loolu tey nekkul ne ñu bëri ñoo ko mën a am ñoo ko mën a jëriñoo parce que tey pour ñu defal loolu mel noonu rek il faut 37 millions de francs CFA léegi nag ñun ñu bëri mënuñu loolu parce que seen loxo jotul ginnaaw wala même tey di nga yor yenn somu xaalis yoo xamante ne tey yow tey da nga naan lii soo ko si dugalee da ngay ruiné wu mieux vaut nga bàyyi ko fi ndax da nga naan est-ce que sax dinaa wér waaye nag si la docteur Frézouli moom ne léegi nañ leen gëstu benn ay dem ci wàllum fenn garab yi ñu gis mu lëkkaloo ak benn labo bu nekk États-Unis ñu naan ko PLT lëkkaloo benn labo bu nekk France ñu naan Isocel jël si ñoom benn ferñeent moom nag ñoom Suisse ñu baaxoo am benn pomme bu rare bu Major Abdoulaye muy pomme boo xamante ne tey njëriñ ñi mu am moom tey jii lépp mënuñu ko fi sax lim mais lu tuuti rek ci pomme bi mos soo ko xaree tey pomme bi du ñuul alors que daanaka pomme boo xaree balaa nga koy lekk sax mu ñuul ndax air bi maanaam day amay xuur-xuur léegi nag pomme bii nii moom day renouveler en permanence si la gisee ne nag pomme bi nit su koy jëfandikoo dina ko dimbali moom it ba ni pomme bi di def bañ di renouveler ay cellules am en permanence nit mën a renouveler ay cellules am en permanence mu boole ci tamit yeneen ferñeent comme lii ñuy wax Malis domestica mooy pomme bi boole ci extrait de cassis mooy ñuulee boole xam ne dafa baax trop ci mboolem xeetu feebar yoo xamante ne bu xel la wala neer la wala problème cardiaque mu boole ci solar vitis bi nga xam ne moo nekk ci raisin extrémethyle boole ci aussi ñaari antioxydant bi nga xam ne dafa nekk ci blé ñu koy wax tey gliadine ak bi nga xam ne dafa nekk ci melon ñu koy wax cantaloupe muy tamit ay antioxydant yu am doole antioxydant soo ko dégg mooy liy dindi xuur-xuur ci yaram loolu la jël defaree ko produit bii di STC30 di produit bu mucc ayib di produit boo xamante ne tey jëriñam tey suñ ko fiy wax parce que produit boo xamante ne mën na dimbali nit ki ba mu mën a saafaraal ko lu tolloog ci 145 maladies wala 135 maladies ni ñu koy waxee parce que produit boo xamante ne moom tey nekkul ne moom mooy dem faj organe bi feebar mais moom day dem ci ñi nga xam ne ñoo war a wéral organe boobu mu dooleel leen kàttanal leen ba nga xam ne ñooñu tey suñu ñëwee organe bi feebar dinañ ko mën a dimbali ba nga xam ne tey dina wér te su organe boobu wéree tey nit ki feebar boobu ñu doon wax tey moom la amee da ciy wér moo tax ñu ne tey produit bi baax na trop ci nga xam ne dafa am diabète ki nga xam ne dafa am hypertension ki nga xam ne dafa am insuffisance rénale ki nga xam ne dafa am AVC ki nga xam ne dafa am maladie cardiaque ki nga xam ne dafa am cancer ki nga xam ne dafa am tumeur ñi nga xam ne dañoo am trouble sexuel ñi nga xam ne dañoo am hépatite virale ñi nga xam ne dañoo am prostatite ñi nga xam ne dañoo am cirrhose arthrose rhumatisme hernie douleur lombaire asthme sinusite ostéoporose drépanocytose trouble oculaire ñooñu ñëpp tey produit bii nii tey baax na si ñoom trop parce que tey ñi personnellement gis nañ ñoo xamante ni jëfandikoo ko jëfandikoo nañ ko tey maanaam utiliser nañ ko mais dañ cee am contenté bu bëri maanaam tey dañ cee am mbégte parce que dañ cee gis wér bu baax a baax tey nan la ñuy jëlee produit bi STC30 bi ay sachet la da ngay jël benn sachet nga sotti ko suuf làmmañ nga bàyyi ko mu sey ba jeex soo ko bàyyee mu sey ba jeex nga naan ndox bu baree bari noonu la ñuy jëlee STC30 bi mais li gën nag mooy nga jël ko suba teel soo yeewoo rek nga jël STC30 bi bul xaar ba ndékki ba pare avant ngay ndékki moo gën parce que heure yooyu la cellules yi di gën a favorable pour ñoom ñu mën a jël utiliser produit bi pour mën a ay defaraat yuq bii nga xam ne dafa wàccoon ba 50% mën a yéeg ba 100% et que yuq bi su yéegee ba 100% yow mi nga xam ne da nga jabetoon tey di nga am cellule bu doy buy mën a defaraat sa gàddam ba mu normal fu gàddam bi normal léegi nag gàddam bi di defar insuline normal yow da ngay dem ba wér muy produit bu mucc ayib nag man sérieusement man personnellement testé naa ko ak diabétique yu bëri waaye nag résultat yu bëri laa ci am keroog rek si ginnaaw semaine bii nii am na ku ma woo koo xamante ne jël na produit pendant 6 mois parce que bi ñu defee traitement Covid ba pare dañoo gis moom diabète waaye bi mu jëlee produit bi keroog mu toog naan boisson suukaram yéeg ba 2,20 mu woo ma jaaxle ne ma waa major man daal sama suukar si dafa yéeg ma ne ko léegi amul problème nañ def hémoglobine glyquée mais bi ñu defee hémoglobine glyquée tey jii nii si benn intervalle 4 à 6 femme bi mu ngi ci 5
ma ne ko gis nga kon li nga naanoon parce que soo naanee boisson parce que moo tax boisson c'est dangereux soo ko naanee tey jii nii li mu am ci suukar dafa bëri léegi nag tey loolu noonu bala sa yaram di maanaam sa yaram di ko traité di ko génne ba mu jeex day jël temps loolu tax femme bi ba mu ko jëlee ci guddi gi mu xëy suba teel def test bi glycémie capillaire bi affaire bi da ko jaaxaloon moo tax nag tey man pour ma am ci firnde ba ma ko defalee bilan labo bi indil ma bilan am dama cee am sant bu baax te xam ne femme bi tey glycémie capillaire glycémie bi rek AG bi mu ngi si 0,85 hémoglobine glycée bi nekk ay 5,3 ou 6 mais kayit yeeg mu ngeeg man muy loo xamante ne lu wér la loo xamante ne tey suñu produit tey nekkul loo xamante ne dañuy toog fii naan produit bi dégg nañ kii wala kii mais ñun dañoo dund expérience boobu kon muy produit bu mucc ayib moo tax tey soo koy jël di nga am wér bay tëbantu tey soo koy jël di jigéen sa yaram dina leer di nga xees maanaam tey ay peau morte ak peau grasse ak yooyu yëpp dootoo ko amati parce que tey sa peau day liis ba pare rafet moo tax tey képp koo gis tey muy jël produit bi tey di ko jël sérieusement soo ko gisoon 6 mois nga gisaat ko léegi di nga xam ne am na changement ci yaramam maanaam yaram bi régénéré bu baax ak lépp waaye nag tamit am na tamit benn affaire bu muy attiré attention yu bëri am na ñoo xamante ne tey ay diabétique lañu wala ay hypertendu ñoom dañuy jël produit bi commence ñaari sachet commence di lekk lu leen neex duñu def régime duñu def dara loolu bokkul ci loo xamante ne day dëppoog tey li nga war a li la STC30 di indil parce que da ngay mel ni tey ngay gas ñuy suul foofu du am benn njëriñ STC30 bi soo ko commencé di ko jël il faut tamit nga am benn régime bu strict il faut nga am ay habitude yu am solo maanaam di def 30 minutes de marche di def marche di def soo mënee daw nga daw soo mënee dox nga dox mooy sport bi yooyu yëpp da nga koy def mais nag du caage ne da ngay jël STC30 rek ne man du ma defati dara STC30 produit miracle la mooy wéral su boobaa yaa ngi nax sa bopp moo tax tey di nga si gis ñu bëri ñoo xamante ne surtout les jeunes vieux comme docteur Pal ak Pa Magua chaque matin dañuy def seen marche ils ont plus de 60 ans mais chaque matin dañuy def seen marche moo soo leen gisee ba pare suñu defee seen marche jël seen STC30 moo tax foo leen gisee dañuy gën di rajeunir Pa Magua bërki dem maa ngi ko romb ci VDN bi mais soo xoolee distance bi muy dox di ko marche ba këram def ay kaskam si nga xam ne kii caax te loolu du benn yoon laa ko gis jour yu bëri su may dem di liggéey damay seen Pa Magua muy def marche am diggante ba parfois sax naaj bi day tàng nga gis ko muy marche di dem distance bu sori loolu kon tey kooku di def loolu il a plus de 60 ans loolu ñu bëri mën nañ ko def parce que tey moom conscient que ne santéem il faut que muy consommer lu bio muy STC30 di nelaw normal et aussi di def sport lii mooy njëriñu STC30 léegi nag tey deuxième produit bi moom laay tuddee drone wala muy misilu Poutine parce que tey nit yaram système immunitaire nit dafa am système immunitaire moom mooy état majoru nit mooy soldat wu nit système immunitaire boobu nag su ñàkkee néewee doole mboolem xeetu bactérie virus mooy doomu jàngoro yi ak parasite dañ koy sonal léegi nag loolu noonu pour tey système immunitaire boobu am kaaraange gu wér il faut mu am lu ko renforcer parce que tey jii nii kenn ñëwewul dugg Russie naan da koy bombardé wala Corée du Nord parce que ñoom protéger nañ seen bopp yor nañ ay armes yoo xamante ne yow soo da nga naan kii su ma ko songee mu jeexal sama dëkk kon yaram tamit dañ ko war a protéger parce que bul xaar ba feebar nga naan da ngay renforcer système immunitaire c'est comme ni ko tubaab di waxee c'est en temps de paix qu'on prépare la guerre muy lan yow mi nga xam ne tey wér nga péng yaakaar nga ne wér nga parce que ñun ñëpp dañu naan wér nañ mais dañoo am yaakaar ne wér nañ parce que tëdduñu ñi tëdd hôpital ñoo feebar mais ñu bëree ngi feebar toog ci kër gi wala di doxi kon nag tey sa système immunitaire boobu noonu da nga ko war a renforcer léegi nag nan ngay renforcer système immunitaire tey Superlife daf ñu indil produit bu mucc ayib ñu koy tuddee soin immune care muy produit bu am doole muy produit boo xamante ne li koy yëkkati mooy booster suñu système immunitaire pour protéger suñu organisme ci mboolem xeetu feebar yoo xamante ne moom la ñuy wax bactérie wala virus te muy tamit loo xamante ne tey produit bi yemul ci loolu de parce que produit SIC li mu mën moom dafa large ba ci sa santé intestinale maanaam biir bi butit yeeg yooyu yëpp seen wér ak seen kaaraange sax moom da ciy bokk te puis loo xamante ne dalay gën a day may yaram cawarte ak énergie kon yow mi nga xam ne tamit yaa ngi ragal koor naan damay xiif ak loolu sooy jël le matin soo xëddee pare jëlal SIC
soo ko jëlee di nga am énergie bu am doole énergie bu extraordinaire boo xamante ne tey yow di nga ne waa mais koor gi lu mu demee nii et man je me rappelle daaw feebaroon naa fi ba perte fi poids extraordinaire parce que maa ngi doon xaw moon sax lu woon jeexal mais jamono yooyu aussi si doon naa jël ci koor gi moo tax sonn parce que dañu maa yow su poids bi wàcc na bu baax est-ce que soo wooree du la sonal mais maa ngi rappelé wu ko ne man li ma doon consommé si dafa bëri moo tax weeru koor googu noonu sentiru ma coono boobu nit ñi di sentir xanaa peut-être dernier vendredi ba mu ngi noonu léegi nag tey moo nañu ne produit bi soo koy jël baax na trop ci feebaru hépatite parce que hépatite tamit lu doy waar la ñu bëri xamuñu hépatite mais peut-être loolu beneen temps la ñu am yaatal ci baax na ci les maladies sexuellement transmissibles les IST angine amygdalite parce que angine aussi su répété woo day indi lu ñu tuddee maladie cardiaque mooy la RAA loolu la ñuy wax ci wàllu médecine naan rhumatisme lèche les articulations et mord le cœur muy lan angine mooy indi rhumatisme articulaire aigu moo tax angine jarul nekk di traîner léegi nag pour yow bëggoo opérer say amygdale jëlal SIC bi baax na trop mooy li ñu tuddee tamit ba tey si amygdalite yi mooy inflammation des amygdales tuberculose tout chronique mooy sëqat xuret li olof naan xuret xam ne da ngay sëqat ba yooyu yëpp tey jii nii SIC bi baax na ci ak li ñu tuddee les infections vaginales xam ne moo sonal suñu jigéen ñi parce que nag jigéen tamit am na si lu bëri loo xamante ne tey war na ko xam ci côté santé vaginale am parce que tey yu bëri am na yu bëri yoo xamante ne tey amaana tey soo jegee sa sage-femme dina lu expliquer wala sa gynécologue am na jigéen yu bëri ñooy auto infecté seen bopp te loolu nag tey sooy jël produit bii nii sa système immunitaire dina am doole ba yow sooy infecté bopp te tayoo ko sax dina ko mën a aar nan la ñuy jëlee SIC bi da ngay jël benn sachet nga sotti ko ci digg kaasu ndox xóoyal ko ba mu sey nga naan ko nga def ko suba ak ngoon noonu lañ koy defee loolu soo ko baaxoo def noonu mu tey di nga wér peng dootoo amati benn jafe-jafe benn microbe bu ñëwee dugg sa yaram di nga mel ni Russie kenn du la ñëwee somb léegi nag beneen produit yu mooy la STC plus wala STC15 muy produit bu mucc ay boo xamante ne tey li ko tax a jóg mooy raxas sa colon ba mu jeex ba mu set wicc mais yamul sa raxas sa colon day raxasaale sa deret day dimbali yow ba tey ay ballonnement ay colopathie fonctionnelle ak yooyu yëpp dootoo ko amati parce que nit ñi jamono toll nii ballonnement sonal na leen constipation chronique sonal na leen hémorroïde sonal na leen te ñett yooyu yëpp ñoo lié foo lekkee ballonné am constipation jugee foofu tey soo jugee ci constipation am hémorroïde te soo jugee ci hémorroïde nag la ngay am mooy gën a graaw mën ngay am ay problème ay tumeur rectal mën nga am ay tumeur cancer du côlon yooyu yëpp tey dafay bëri te li ko indi yëpp tey maanaam di lekk te li ngay lekk reesul di lekk te li ngay lekk mu ngi ballonné yow di lekk toog 7 jours wala te demoo sel loolu baaxul parce que tey nga lekk benn lekk tey toog ñetti fan soog a dem sel loolu baaxul ci biir bi parce que jëlal misaal bu ndaw rek jëlal sa lekk nga toog ko ba mu neex nga teg ko sa néeg dugaloo ko ci frigo soo ko bàyyee ñetti fan ci néeg bi yow néeg ba sax dootoo fa duggati kon donc tey li ngay dugal sa biir aussi war na mën a di lu baax li dem ci deret bi lu bon li war na génn lu mu gën a gaawee moo tax produit yi nii boo xamante ne moo lay dimbali tey ba sa système digestif bi am santé bu wér ki nga xam ne tamit dafa bëgg a jeex mën na jël produit bi ñi nga xam ne diabétique lañ aussi mën nañ jël produit parce que day réguler seen glycémie lii mooy colon lii tamu jaune moom lañ tuddee colon léegi nag nan la ñuy jëlee colon bi nan la ñuy jëlee STC plus autant pour moi da ngay jël benn sachet nga sotti ko ci kaasu ndox nga naan ko avant ngay tëdd loolu soo ko defee soo xëyee sa biir bi dina ko raxas ba mu set wicc yow journée boobu moom da nga toll seere zéro parce que nag foo gis kuy seere moom fu mu toll day énervé parce que du nekk à l'aise léegi nag tey quatrième produit bi mooy la SNC muy produit bu mucc ay di produit boo xamante li ko tax a jóg neer yee ko tax a jóg muy produit boo xamante ne tamit yow mi nga xam ne da ngaa bañ a naax mën nga jël produit bi yow mi nga xam ne tamit da nga am mbokk bu naax mën nga ko jox produit bi parce que produit bi mën na ko di yow mi nga xam ne da nga am koo xam ne dafa am ay problème mu neex problème cardiaque problème mu bopp cérébral yooyu yëpp tey mën nga ko jox produit bii nii muy produit bu mucc ay te donc soo koy jël da nga jël benn sachet nga sotti ko si kaw làmmañ bàyyi ko mu seey sotti ko si kaw làmmañ naan ndox bu bari moom noonu la ñuy def STC30 suuf làmmañ SNC ci kaw làmmañ noonu rek nga koy mën a xamee nga naan ko moom it soo koy def tey
sa mémoire bi day gën a baax maanaam xel bi loo jàpp du gaaw a dem parce que am na ñoo xam ne suñu tegee seen caabi sax di ko wër am na ñoo xam ne seen calpe suñu ko tegee di ko wër yàlla mu doon calpe bu am 1 million léegi nag suñu produit dafa am ay certification mooy lan dafa am ay lijaasa yu yoo xamante ne tey yu mucc ayib la kon lii moom mooy lijaasa yi nga xam ne moom la suñu produit am na ba certification ISO 9001 loolu yëpp suñu produit am nañ ko léegi nag tey même yow mi nga xam ne jullit la suñu produit am na certification halal léegi lii mooy certification yi kon lii moom mooy première partie suñu présentation muy lan Superlife wax naa la si commencement bi ne tey dañuy wax ci wàllum wér-gu-yaram ak wàllum wér-gu-poche maanaam yow tey témoignage yi moom bëri na xam naa nag docteur am na témoignage yu mu jotoon teg comme temps bi dafa ñoo xaw a faj dañuy accélérer rek résumé yenn yi mais am nañ témoignage yu bëree bëri tey léegi nag suñu deuxième ñu ñëw si deuxième partie mooy lan mooy nan nga mën a toogee sa kër te am xaalis deuxième partie mooy lan mooy nan ngay toogee sa kër ak sa ordinateur ak sa téléphone di am xaalis deuxième partie mooy lan mooy nan la Superlife di la fay xaalis deuxième partie mooy lan mooy ci diiru juróomi at nan la Superlife taxee ñu bëri tey xam lan mooy million laal lan mooy million lu mel ni sama consort gi tey loolu mooy deuxième partie bi parce que Superlife dafa ñëw indi ay produits yu mucc ayib pour dimbali nit ñi ci seen wàllu wér ak wérle ci ay produits yoo xamante ne ay borom xam-xam ñoo ko testé ba mu leer Superlife nag tegal ñu benn plateforme mooy lan yow sa WhatsApp bi ngay utiliser plateforme la am na yu bëri yooyu utiliser si sa téléphone plateforme daal mooy loo xamante ne surtout plateforme numérique mooy li nga xam ne tey di nga si mën def jënd ak jaay di ci récupérer xaalis mais bii nag moom yow da ngay publicité maanaam recommander ay clients ñu jël produit bi te publicité boo xamante ne publicité bu dëggu la parce que nag am na publicité yoo xamante ne da ngay gis Youssou Ndour fële ba ñu yàgg a weex mu dem defar ko ba mu normal di publicité naan pat bii moo weexal samay bëy loolu publicité mensongère la nga gis tey benn mbër bu am doole naan damaa naan boisson bi moo dama am énergie loolu du dëgg loolu publicité mensongère la mais li neex Superlife nag yow da ngay def publicité boo xamante ne bu véridique la parce que da ngay utiliser produit bi soo ko utiliser nga ñam ko am xam njëriñ bi gis li mu def sa yaram loolu ngay partager parfois soo waxul nit ñi ñoo lay wax waaye yow major temps yi da ngaa rajeunir de yaa ngi mel ni ko am 20 ans ma ne la dafa am lu may jël wax ma sa secret nga ne ko dinaa la ko wax kaay ma invité la samedi nga suivre sama présentation wala lundi wala mardi wala jeudi wala mercredi loolu moom mooy kii bi mooy affaire bi ma wax la sama secret loolu mooy tey yow da ngaa utiliser ba pare nit ñi gis nga invité leen suivre léegi nag li gën a neex Superlife mooy lan képp koo wax produit bi Superlife da lay wax jërëjëf te jërëjëf bi da lay fay kii moo créé Superlife muy lay teg kenn ñii la ci àndal bi muy door Superlife wër na àdduna bi ci diir bu gàtt ci juróomi at Superlife wër na àdduna bi muy entreprise bu sérieux jamono bii may wax ak yow Superlife bokk na ci ñeenti entreprise yi gën a teg seen tànk ci monde bi yi gën a influence ci monde bi moo tax lay teg kenn ne yow mi nga doon def marketing de réseau kaay moo naan dëgg-dëgg la mooy marketing de réseau fii mooy suñu siège fële ci Malaisie léegi nag nan nga mën a amee xaalis Superlife bala ngay gañe xaalis Superlife nag il faut nga bokk Superlife ndax balaa nga naan naam ne fa léegi nag nan ngay bokkee Superlife bu njëkk tey da ngay jël li ñu tuddee ay pack mooy lan Superlife benn boîte la tuddee pack starter ñaari boîte mu tuddee ko pack star ki jënd 8 boîte mu tuddee ko pack suprême ki jënd 20 boîte mu tuddee ko pack super léegi nag tey yow mi nga xam ne da nga duggee 50 000 francs CFA Superlife jël pack bu starter yow da ngay nekk membre starter yi yow mi nga xam ne da nga jënd ñaari boîte STC30 à 80 000 francs CFA yow da ngay nekk membre star yow mi nga xam ne da nga jënd 8 boîte STC30 à 300 000 francs CFA yow da ngay nekk membre suprême yow mi nga xam ne da nga jënd 20 boîtes STC30 à 750 000 yow da ngay nekk membre super yow mi nga xam ne tey léegi nag ñii moom mooy suñu partenaire produit yi partout foo mënti nekk àdduna bi produit mën na la fekk parce que dañoo am ay partenaires yu efficace comme DHL ñoom foo nekk ci produit foo nekk ci àdduna bi produit fekk la léegi nag yow mi nga xam ne da nga jël pack bu starter may leen 60 jours pour nga upgrade yow mi jël pack bu star may leen 90 jours yow mi jël pack bu suprême may leen 120 jours pour nga upgrade yow mi jël pack bu super nag yow yaay plafonné léegi Superlife dina fay ba si juróomi niveau la Superlife di fayee muy lan yow soo jëlee pack benn pack tey soo jëlee benn pack
képp koo dugal Superlife dañ lay fay li ñu tuddee prime de parrainage direct loolu lañ lay fay léegi nag yow mi nga xam ne tey da nga jël pack bu star mooy ñi nga xam ne jël nañ pack bu 80 000 soo indee ñeenti nit yoo xamante ne ñoom dañ la gis ñu ne ñoom dañoo bëgg adhérer Superlife mais yow yaa tax ñu adhérer Superlife yow dañ lay fay commission ki jël pack bu starter dinañ la si fay 9 000 ki jël pack bu star ñu fay la si 18 000 ki jël pack bu suprême ñu fay la 36 000 ki jël pack bu super ñu fay la 48 000 francs CFA loolu mooy premier bonus su Superlife léegi nag yow mi nga xam ne da nga jël pack bu 750 000 mooy pack bu super nga invité ñeenti nit ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay ko 9 000 ñu fay la 9 000 ki topp jël pack bu star ñu fay la 18 000 ki topp jël pack bu suprême ñu fay la 96 000 ki topp jël pack bu super ñu fay la 210 000 mais nag am na promotion bu Superlife teg fii ba le 30 avril képp koo xamante ne super la mu dugal ku duggee super yow au lieu ñu lay fay 210 000 dañ lay fay 240 000 francs CFA kon loolu occasion la yow mi nga xam ne super nga am xaalis bu bëri Superlife donc loolu mooy premier bonus Superlife deuxième bonus bi nag yow mi nga xam ne da nga jël pack super képp koo inscrire Superlife même soo ko dugalul képp koo inscrire da ngay gagné xaalis mooy ki nekk starter di ci am 900 ki nekk star ki nga inscrire mu nekk star di ci am 1800 ki nga inscrire mu nekk suprême di ci am 7200 ki nga inscrire mu nekk super di ci am 18 000 francs CFA léegi nag beneen bonus bi stop muy troisième bonus bi mooy prime de roulement mooy lan moom laa tuddee bonus bu bëriwu muy prime bu am solo moom prime bi tey jii yow man maa duggee pack super man ma dugal Élise jël pack bu starter maintenant Élise moom moo dugal Fabrice jël pack bu super ñu fay Élise 24 000 dencal ko 93 000 mais man am naa ci 93 000 francs CFA te man xaw ma sax Fabrice donc loolu mooy bonus de roulement mooy bonus bu bërëngu léegi nag tey fii man maay papi ma dugal Jennifer jël pack bu star ñu fay ma 18 000 maintenant Jennifer dugal mami man xaw ma mami mais Jennifer am na ci 48 000 ñu denc 93 000 léegi man ma toog rek sama compte 69 000 dugg ci te man xaw ma sax mami loolu nag mooy intérêt wu yow soo duggee ci réseau bi nga gaaw dugal nit gaaw positionné wu gaaw di parrainer ay nit loolu moo indi tey fii ñi nga gis nii si kaw ñëpp gagné nañ parce que kii si suuf ñu bind sponsor moom kii moo ko dugal ci starter bi moom moo am ci 24 000 ñu denc ko 93 000 mais kii topp bërëng nañ ko 24 000 kii ñu joxaat ko 48 000 kii ñu joxaat ko 21 000 loolu lañ def ba ñëpp tey am ci gagné kon Superlife séddale na 93 000 francs CFA léegi nag tey beneen prime bu am solo am na Superlife prime bu neex mooy prime des pairs mooy lan yow ñaari nit yu dugg sa réseau rek dañ lay fay ñaari nit yu dugg sa réseau Superlife dañ lay fay léegi yow su fekkee starter nga ñaari starter dugg sa suuf tànk moo xam nga dugal leen nga ñàkk leen a dugal yow am nga 4800 su fekkee ne star nga ñaari star dugg sa suuf tànk nga dugal leen ñàkk leen dugal yow am nga 9600 kon ça veut dire que yow lii la ñuy wax ay revenu passif mooy lan mooy yow teg nga sa équipe teg nga benn système bi chaque jour mu lay jural xaalis léegi nag starter bi nga xam ne moom moo duggee 50 000 mën naa am 20 paires par jour loolu di 27 600 par jour loolu mën ko jural ñaata 828 000 le mois kon yow mi nga xam ne investir nga Superlife 50 000 nga bâtir benn équipe minimum de 2 personnes yow mën nga dem ba di am 828 000 le mois même soo dugalul kenn sa parrain nekk ku dynamique dugal 2 personnes dynamique ñooñu di évoluer nga kenn ku ci nekk ay crown diamond gauche droite yow dugaloo leen de mais yow chaque jour di nga am 27 600 chaque jour chaque mois mën nga am 828 000 francs CFA juste avec 2 personnes que tu ne connais même pas yoo xamante xamoo leen sax léegi nag su fekkee ne tey yow da nga jël pack bu star mën nga am 28 paires par jour 28 paires yooyu mën na la jural 112 800 par jour léegi yow mën nga am 2 772 000 le mois su fekkee ne bâtir nga sa système bâtir nga sa équipe business bi nii business su équipe la business boo xamante ne yow da nga fay ñëw pour bâtir un système business la boo xamante ne da nga ñëw pour teg benn système boobu ngay teg nag moom mooy tax ngay générer ay revenus chaque jour ki nga xam ne dafa jël pack bu suprême kooku mën na am par jour presque 365 000 ou bien 300 000 par jour ki nga xam ne super la mën na am 96 000 tous les jours imaginez tous les jours ngay am 96 000 pendant 10 jours tu as combien? Tu as 960 000 francs CFA donc tey loolu la Superlife mën a fay donc yow imaginez nga
bâtir sa équipe teg benn système bi di la produire chaque jour 96 000 c'est énorme muy nit yoo xam ne yow di nga xam ñii doo xam ñi mais yow da nga intelligent mooy lan biñ la waxee opportunité bi positionné wu nga rapidement donc loolu mooy tey Superlife léegi tey tamit am na ay retour sur capital yow su fekkee ne star nga dugal ñaari star da ngay am 45 600 su fekkee suprême nga dugal ñaari suprême mën nga am 258 000 francs CFA le même jour su fekkee nag tey super nga mën nga am tey gis nga super nga dugal benn super am 240 000 210 000 mais comme promotion bi fii ba avril la jëm mën nga am 240 000 à gauche 240 000 à droite loolu jox la ñaata 480 000 nga am 1000 points à droite 1000 points à gauche super la wis la 96 000 wala jox la suukaru koor 96 000 yow nga am 96 000 loolu mën la jural ñaata 552 000 francs CFA loolu la Superlife mën a fay donc yow imaginel nga dugal juste ñaari super nga am 480 000 plus 96 000 yow presque am nga 600 000 kon yow 750 000 yi nga duggee presque ñëwaat na te yaa ngi consommer say produits kon yow gagné nga 2 fois beneen bonus bi nag mooy bonus parachutage muy lan yow saay bu tey jii man maa yaaw maa nekk nii ci kaw ma dugal awa dugal dijee maintenant dijee ak awa dugal guñu kenn mais man ma am ñeenti nit yu ma dugal man damay obligé ma dugal ñaar ci suufu awa dugal ñaar ci suufu dijee léegi nag su ma dugalee ñaar ci suufu awa ñaar ci suufu dijee oh là là su ma dugalee ñaar ci suufu awa ñaar ci suufu dijee léegi nag loolu automatiquement awa day gagné 48 000 dijee gagné 96 000 te pare newul kenn moo nekk nii tey jii man dugal naa 4 personnes am naa 1 269 000 su dee promotion bi Superlife teg nii presque dina nekk 1 500 000 parce que fu si nekk dañ siy dolli benn 30 000 presque dina nekk 1 500 000 léegi nag tey wala 1 300 000 autant pour moi léegi nag tey awa dugalal naa ko 2 personnes awa am na 48 000 dijee dugalal naa ko 2 personnes dijee am na 96 000 maintenant ñaar ñi ma dugalal awa seul su ku nekk si dugalee kenn awa amaat 48 000 en 10 jours awa mën na am 480 000 te du parrainé kenn kon loolu tax Superlife tamit ñu naan avec ou sans parrainage mën nga gagné xaalis léegi dijee bi nga xam ne tey ñaar dugalal naa ko ñaar ñooñu suñu activé ku si nekk dugal seul su ku nekk kenn moo amaat 96 000 en 10 jours dijee mën na am 960 000 kon ça veut dire que yow en 10 jours mën nga am 960 000 Superlife sans parrainer personne loolu c'est possible parce que am na ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi gagné fii Superlife ay millions te parrainé wuñu kenn mais loolu nag bu mu la motiver yow nga dugg pour ne duma parrainé kenn damay gagné parce que nag su boobaa ñaar ñooñu ñu dugal suuf suñu actiful moom di nga xaar dëwoon pour ñu actif donc tey li gën a wóor yow business bi du business su kenn sa business su bopp la dugg ci yow nga def ko sa liggéeyu bopp nga liggéey pour sa bopp parce que liggéeyoo pour man liggéeyoo pour docteur Fall liggéeyoo pour Marème liggéeyoo yow sa bopp moo la fi indi opportunité bi sa opportunité la soo ko saisiree nag nga ñafe ci di ci am sa teranga te soo ko amee nag yow yaa koy cons yaa koy lekk doo invité kenn parce que ku jot bonusam du invité kenn naan ko kaay yi séddoo moom bonus même ki la dugal doo séddoo moom bonus léegi nag tey mu am li ñuy tuddee prime de niveau wala salaire mensuel ñun niñ ko baaxoo tuddee muy lan Superlife tey dalay fay salaire mensuel mais loolu danaan la à une condition il faut nga dugal 10 personnes 10 personnes yooyu ngay dugal ñu defal la 5 à droite 5 à gauche léegi nag tey yow fekkee mënu ko dugal 10 ñëwal nga bokk ci grand projet bi nga xam ne petit projet bi nga xam ne moom la tey moom lañ def fii ci biir Superlife pour aider ñenn ñi seen réseau boosté wu petit projet bi mooy lan da ngay dugal 160 000 ñu jox la 4 boîtes nga dem jaay say 4 boîtes léegi nag tey grand projet bi dinañ la jox 10 personnes mais 10 personnes yooyu nag suñ la ko joxee pour ñu dugg si yow bu leen parce que ñu bëri dañuy def erreur jël seen i 10 nit def si seen 10 membres famille naan pour ñoom ñëpp ñu gagné mais loolu erreur la xoolal 10 personnes yi nga xam ne invité nga woyu leen mais ñoom nee nañ bëgg nañ dugg mais yoraguñ luñ duggee nga ne leen kaay ma jaay leen compte bi ñaata nga jaay leen ko 30 000 francs CFA soo jaayee 10 personnes ku nekk compte 30 nga am 30 000 plus bonus yi nga am 265 000 am 235 000 loolu dina la def 535 000 kon yow sa 130 000 jural na la 535 000 léegi 10 yi nga dugal
ñoom dugal nañ ku nekk seen 30 000 ñooñu duñu bàyyi compte bi foofu muy nelaw ñooñu dañ obligé liggéey parce que nit fu mu dugal xaalisam dana ñefe bu baax ba liggéey mais nit su fekkee da nga parrainé nit ki nag may ko parrainage bi nit ki danaan man major mi dafa dof major day jaay ma ne quoi donc major dafa bëgg man ma koy liggéeyal moom muy génn loolu lañ subconscient wu nit ki di wax même nit ki su nekkee ku sérieux subconscient bi mooy daw wax loolu moo naan ko hey yow major mi dalay teg xel dala bëgg a dugal placé la yow loo dugal moom mu lekk mais nit ki su fekkee 30 000 la dugal wala 10 000 francs sax la dugal kooku danaan sama 10 000 yi il faut mu jur léegi su dee sama 10 000 yooyu il faut mu jur loolu da koy motiver pour mu liggéey su boobaa idée négative du généré wu si bopp bi mais ki nga xam ne yaa ngi ko dugal kooku idée te dugalul dërëmam idée négative mooy généré bopp bi ci major mi xel bi daa ñor boppam bu set bii daa mooy loolu commencé rek négativité ñëw su négativité ñëwee nag lépp ay yàqu fu négatif jaar moom lépp ay yàqu mais fu positif ñëw mu ne man dugal naa 30 000 sama 30 000 bii wala sama 50 000 bii faw mu génn loolu mooy système bi kon donc tey soo duggee ci petit projet bi sa 10 personnes yi ngay dugal même su nekkee sa membre famille na joxe 30 000 wala 50 000 ndax su dee 50 000 sax lay gën a neex 10 fois 50 ça doon 500 000 plus 235 000 yi la Superlife di fay nga am sa 800 000 700 000 wala 800 000 loolu baax na loolu ku ko am ci koor gi nii moom di nga am ay ndog yu neex donc tey loolu mooy petit projet kon yow su fekkee ne mënoo am 10 personnes comme yeneen leader ni ñu ko mën a amee duggal ci petit projet boobu noonu soo ci duggee di nga am 10 personnes te 10 yooyu ñoom it dinañ bokk ci petit projet bi ku nekk def 10 yow di nga mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy am salaire bi deuxième condition mooy lan Superlife dalay dencal 15% chaque jour pour fin du mois mu jëndal la ay produits man nekkoon naa ci benn réseau chaque mois 60 000 ngay def ponkal yi di def plus de 60 000 ñoom double bi la ñuy def ponkal bi comme ñoom docteur Fall ñoom double bi la ñuy def waaye ñun ñi yemamaay jamono yooyu di 60 000 la ñuy def ma duggaat ci beneen réseau ngay def 40 000 chaque weer 40 000 boobu nag li gën a dee weer bi dee may xaar salaire mensuel ñu def ma ci liste bi may am ay 9 000 muy lu doy waar donc tey Superlife moom dana loolu yëpp parce que Superlife dafa étudier li nga xam ne moo frustré sama consort bi nga xam ne dañoo nekkoon ci ay réseau def fa 5 ans di dugal suñu xaalis rek di dugal sant nañ nag ndax am nañ fa formation expérience loolu pertuñu ko suñu amul xaalis am nañ expérience léegi nag moo tax bañ ñëwee suñu Superlife suñu rongeeg fer na léegi nag tey yow soo amee 5 à droite 5 à gauche ñoom it ku nekk def noonu ba sa 5e génération di nga am 50 000 à droite 50 000 à gauche léegi nag ñu def simulation bu ndaw su fekkee ne chaque mois dañuy def renouvellement mooy maintenance chaque mois ñu def renouvellement STC30 25 000 francs CFA Superlife da lay fay ba sa 5e génération sa 5 génération yëpp def léegi nag tey li gën a neex ñun dañ daan génn suñu xaalis ci yeneen réseau di jënd par weer bi dee mais ci Superlife doo génn sa xaalis di jënd système bi mooy dagg directement 15% yam la dencal mu dagg fas 25 000 jëndal sa fiel jëndal sa suuf fiel jëndal sa suuf fiel ñëpp jëndal leen su leen jëndalee ba pare yow mi pare xam ne def nga lii Superlife fay la sa première génération 17 500 su weer bi deewee dolli la ci 175 000 pour sa deuxième génération dolli la ci 1 500 000 pour sa troisième génération dolli la ci 15 millions pour sa quatrième génération dolli la ci 125 millions loolu yëpp mu dajale ko mu nekk 141 692 500 loolu mooy salaire Superlife bi gën a ndaw parce que am na ñu def plus de ba 10 génération donc yow imaginel weer bi dee Superlife fay la 15 millions wala 125 millions wala 141 millions donc bu suñ ko débloqué dina am ñoo xam dañuy génn si dëkk bi di fecc comme waajooju noonu ci civil Sénégal yi sol coucham nekk ci dëkk non c'est extraordinaire c'est fou ce que Superlife peut payer yu bëri nag xam naa yow su fekkee nouveau nga da nga naan waa lii moom est-ce que dëgg la xaalis yu bëri na de xaalis bëri na de waaye nag liggéey la de donc tey moo tax Superlife dafa teg des plans de carrière boobu lu mu ci wax plan de carrière boobu tey nee na excusez-moi un peu ma génne beneen kii avant plan de carrière bi parce que am na leneen loo xamante ne daa am ñoo xam dañ naan la man de mënumaa
am nit léegi xoolal plan bi mooy lan mooy kii benn nit la bu dugg Superlife mu am chance nekk ci équipe bu madame Lay wala docteur Fall wala Jëmme wala beneen leader rek mën maa lim ñëpp léegi bi mu duggee ci équipe boobu wala mu nekk sama équipe man ma dugal ñaari nit moom 80 000 la duggee de ma dugal ñaari nit sànni ko ci tànkam gauche droite man ma gagné sama 18 000 plus 9 600 mais moom dugalul kenn ci mois boobu noonu am na 9 600 mooy dormeur yi nelawkat yi am na 9 600 weer bi stop ñaar ñi ma dugal ku nekk dugal ñaar moom ñooñu gagné nañ seen bonus mais moom mu am ci 19 200 ñu dolli ko ak 9 600 mu am 28 800 troisième mois mu am 67 200 quatrième mois mu am 144 000 cinquième mois mu am 297 000 sixième mois mu am 600 000 septième mois mu am 1 million 200 huitième mois mu am 2 millions 400 nit kaa ngi nelaw de deful sax Superlife moom dafa dugg rek dem tëdd nelaw dem continuer ay activité mais kon ba ma ko dugalee ñaari nit yooyu xam ne ñooñu ay ponkal lañ ay crown diamond lañ day mel ni madame Lay ak yeloo rek yeloo jóge fële ñoo xool madame Lay naan ci est-ce que dina mën doxal Superlife kooku doxal ko ba kay ñoddi egg 80 double crown diamond kon donc imagine nga am ñaari madame Lay sa suufu tànk gauche droite non soo tëddee nelawal barki yàlla léegi nag looloo dal waa ji huitième mois waa ji am 2 448 000 te dugalul kenn ba léegi de neuvième mois mu am 4 millions nekk leader ñu naan ko wéy leader dixième mois mu am 9 millions onzième mois mu am 19 millions nekk ruby douzième mois mu am 39 millions nekk émeraude treizième mois mu am 78 millions nekk crown diamond quatorzième mois mu am 157 millions quinzième mois mu am 314 millions seizième mois mu am 629 millions noonu rek lay continuer nañ yem fii ñu ci noonu damay traumatisé donc tey kii mooy nit ki nga xam ne 80 000 la duggee Superlife nekk kontam lijjantiw ko mu ngi nelaw di nelaw ba yandoor mais mu am ñaari ponkal yu ñu placé suufu tànkam kooku dem ba am 600 millions mooy lan 1 million de dollars kooku nekk millionnaire dollar en dormant kon donc imaginez yow mi nga xam ne da nga ne xuj di xoole ne nelawuma ne lii dama koy def te dama koy def par semaine kon en 16 semaines nga nekk millionnaire en dollars yow mi nga xam ne nag da nga ne je suis fou lii par jour laa koy def parce que am naa capacité wu dugal ñu duggee 80 000 par jour yow mën nga ko def en 16 jours mu nekk lu extraordinaire juste star laa wax de kon imaginez am surtout ñu nekk fii nii ci panel bi di ma déglu am nay leader ay ponkal lañ ay dinosaure fi nekk ñoo xamante ne 750 000 la ñuy dugal 750 000 la ñuy dugal mooy super kon donc imaginez ku def plan bi ak super yow balaa 2 mois kenn wax ci say mbir nga nekk milliard extraordinaire kon ça veut dire que tout est possible avec Superlife yow mi nga xam ne da ngay toog di douter yaa tëj sa bopp de parce que bopp nag soo ci defee mënuma danaan la mënuma nga mu nekk sa prison bopp la ngay xalaat mooy nekk la ngay xalaat di ko yëg loolay nekk waaye rek su fekkee da nga ne déet damay jóg teg tànk ak tànk di def benn ñu may saaga may am échec ñu may frustré ñu may dàq ku ma waxal mu ne ma jugeel fii ak sa opportunité ñu may ñaawal bis boo eggee ci succès de dañ naan doo wédd gars yi dañuy ñëw kon nag mooy li tey li ma for rek ci formation wu la grande marraine keroog bi muy def ci docteur Fall ci home meeting nit da ngay am sa pourquoi gis nga sa pourquoi su amee doole dara du la téye sa pourquoi su amee doole dara du la téye
te tey yow mii ñëw ci àdduna bi dañ laa bind jox la cadeau bu am solo muy le pouvoir de choisir le pouvoir de décider léegi nag sooy choisir nag choisiral ànd ak ñi nga xam ne dañuy dem ci kanam ñi nga xam ne dañu positif sooy décider ànd ak ñoo xamante ne tey li leen yitteel yëpp mooy dimbali doomu aadama ba mu dem ci succès parce que business dimbalante la soo ci dimbalee nit nga gën avancer plus tu donnes le tubaab di wax plus tu reçois kon looy gën di joxe di gën di am loo ci gën na nekk nag constance am ci patience dëgg am ci persévérance day yàgg trop mais di nga atteindre sa objectif yi nga bëgg yëpp kon nag tey loolu mooy opportunité bi nga xam ne indi woon naa ko fi di jégalu ci retard bi et kon nag di leen wax kooru jàmm